pourquoi ñeent yooyu. loolu nag jar naa laaj alaaj parce que li nga souligné ni daanaka bu dañul tamit méthode bi moom moo fi des daanaka maanaam forme bi nga moo fi des. très bien léegi nañ jël alxuraan. njàngum alxuraan. ñëpp xam nañ ni alxuraan bu jógee ci réew diine jooja na sax na réew moomu diine jeex na fa. parce que objectif combat bi Iblis njëkk ma ne mooy combattre alxuraan ci boppam. comme ni mu combattre téere yi fi nekkoon yëpp. téere bu yàlla ma sa wàccee. xeex na ko Iblis xeex na ko defar ma téere ba indil leen leneen tegal leen ko yàlla yónniwaat beneen yoon. mu reprendre mu dekkalaat. kon dafa mel sax moom alxuraan moo ko xaw a jeexal tuuti parce que yeneen téere yi jiitu yëpp yu ci bari falsifié na ko. falsifié na ko yëpp la falsifié. falsifié na ko. te alxuraan mi ngi ci yoonu di ko jéem a falsifié donte nag alhamdulilah maa ngi am yaakaar di ko réussir parce que yàlla ko xas ba préserver. te li ngay gis da ngay xam ne kii mënu ci dërëm. donte ni ñu ngi bind ay kaamil yoo xam ne ñu ngi jéem a changé ay baat. gis ngeen ko ci biir mi ngi am. boo demee ci sëñ Baye Abdou dina la ci wat. dana ci wax lu bari dana ci wax lu bari ay kaamil yoo xam ne am na yu bari yuy soppi ndànk-ndànk parce que xam nga loolu boo ko def brutalement maanaam doo xëy rek soppi ko alxuraan lu bari ci alxuraan non loolu c'est day feeñ day fàngaaral. mais da ngay changé par tuuti par baat rek. boo xam ne day changé wax bi. parce que arab alxuraan bi moom loo ci changé benn masque boo changé sax. waaw kay changé maanaay wax ja. très bien. léegi ñoom du ñu yem ci changé masque mais. baat la ñuy jënd dindi complètement léegi aaya boo xam ne dañu koy soppi complètement. dafay la maanaam fekk fu allahu ne ñu rocci allahu ba. sosale ko noonu sësëri ñaari yoon dindi allahu maanaa ja yàqu. effectivement donc loolu xam nga ni ñu réfléchir ñoo koy def du ay dafa ko def xam nga. ñu am xalaat. ñoolu ñu mën alxuraan ñoo ko def maîtriser alxuraan. waaw kay moo tax dinañ njëkk ci bi nga xam ne ci biir diine la booboo gën a dangereux yëpp combat bi seytaan di mëne ci biir l'islam. kon dafa am ay soldats ci biir diine ñu mel ni ay julit. fekk na seetaan la ñuy liggéey. ñoo la gën a mën alxuraan ñoo la gën a mën xadis ñoo la gën a neex baat. gën la ko dégg. te ay dajjaal lañu ay seytaane lañu diine la ñuy xeex islam la ñuy xeex boobu mooy bi gën a sew mooy bi gën a naqaree combattre mooy bi gën a dangereux. parce que loo xam loo koy wax. kon maa ngi doo comprendre li tax seen xaj maa ngi yow man xafaw tariqahu. waaw man xafaw tariqahu moom. kon ñooñu ñu jël yoonu seetaan. waaw ànd ak mu di ko jàppale ci biir diine. waaw xam nga Seydi Hadji Malick daf la wax loolu. na'uuzu billahi min sharri kufaari sharri nasara min sharri salaatini wa min wazirin wa jinnin seen kilifa parce que dañu ànd ak ay seytaane. dañoo ànd ak ay seytaane yu leen di liggéey. wa jinn su ma seeqanin fammin. wa aynin xam nga wa aynin boobu lan la. mooy benn bëtu dajaal bi. moom Seydi Hadji Malick di muslu. benn bëtam boobu waaye nii Seydi Hadji Malick dafa gëm bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu yaakaar nga loolu. waaw dëgg xam naa parce que yooyu ay sew yoo xam ni dëgg mat naa. gëmul loolu Seydi Hadji Malick gëmul ay bët bi lu mu xool mu yàqu gëmul loolu. benn bëtu dajaal boobu ñuy affiché partout mu xam ko. xam ne l'œil qui voit tout noonu lañ ko tuddee ñoom bët bii gis lépp. mooy bëtu dajaal boobu mooy benn bët bi moom ngay gis ci ay affiches yu bëri parfois ñu benn bët. mais kon xanaa kon loolu même moo tax kon même formation yi loolu dafa bokk seen signe. mais mooy seen signe principal. dollar loo ciy gis benn bët ci pyramide bi. parce que Firawna franc-maçon la woon. Firawna franc-maçon la. Égypte antique boobu yëpp c'est des maçons. Firawna bi gën a révolté wu contre diine am na benn waay ci Sénégal buy attaqué suñu sëriñ si bu ko tuddee boppam. dinañ ci ñëw. déedéet waay. wallaahi ndeysaan. ñi xamuñu sax ni mu tudd xamuñu lu tax mu tuddee noonu boppam. tur bi mu tuddee boppam mi ngi fi Sénégal. Sénégalais la tur boobu mu tuddee boppam turu Firawna la Firawna boobu mooy Firawna bi njëkk a révolté wu contre diine contre yàlla. xeex diine xeex nitu diine yi fi nekkoon mu am ku ñëw tuddee noonu boppam di xeex sëriñ si di xeex diine ci Sénégal mais d'une manière ngëm loolu ne la may ci laa bokk. kon même dajal la kon. ab dajal la bien sûr. parce que une fois que nit ki génn man bokkuma ci diine yéen waa diine li ngeen nekk baaxul rek dootuñu ko déglu xam nga dootuñu ko déglu. foog mu bokk pare mën a convaincre ñeen ci biir diine. dootu la sonal kooku. kin la bokkuma ci diine yéen seen diine ji baaxul kooku du la sonal sëñ bi waaye kii ne la sëñ bi yee l'islam dafa baax ñun ñëpp ay jullit lañu waaye nag kooku moo lay def problème kooku lay def problème te fekk seytaane la. moo tax kooku moo tax ma la booboo gën a dangereux donc moo tax Seydi Hadji Malick du muslu ci bëtu dajjaal boobu. kon waxul bëtu bu koy xool ngir mu yàq. déedéet mais kon bëtu dajal bi la ci. moom lay muslu moom lay junj. waayin ak ci coxor kañaanu biir. coxor mooy coxor seytaane. ak nitu seytaane coxor gi muy am ci ki mu gis sax mu am diine. wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafasaqa ya rahmanu naji min an nasara wa man xafahu tariqahum yallahu
najini yaa xay yaa xay yaa man xaala adduuni déedéet waay sëñ bi est-ce que ay waay Seydi Hadji Malick waay indi taawatu ko za xaw fa xus bi billaahi yaa jaa'il xaali bayna al kaafir wallaahi lazi ak am xel ak a yew ak a comprendre wallaahi yàlla xam nga foofu yàllaahu yaa xayu yaa man xaala adduuni yaa ko wax de yow aji dundi yaa ni ñaan leen ma may leen si nii daawatu ko nangul sama ñaani za xaw fin déedéet nangul ma sama ñaani la ko wax est-ce que yàlla ni ko d'accord naa ko nangu naa ko mu xam ne bu ñu àndut ak ragal yàlla même bu ñu jógee ci njub te ànduñu ak ragal yàlla mën nañoo wàcc mu yàlla defal ñu sa xaw fin defal ñu ak ragal ndeysaan ne ko fa xus bi yeddi yàlla ni ko d'accord defal naa leen ragal yàlla est-ce que mu ne waaye même bu ñu ragalee yàlla te suñu bakkan ak àddina mën nañoo man ba wàccee ñu yoon mu ne yàlla bi xus bi yeddi yi téye seen loxo bu ñu téye sa loxo mu yaa jaa'il al xaali bayna al kaafirin bu ñu téye sa loxo njaga lootoo sànku déedéet xam nga dama koy faral di wax sëñ Sow Al Amin dama koy faral di wax ne ko jàppal suñuy loxo ndax ki jàppalu yow mi jàpp mën ngaa toqi ok daanu waaye yow mi ñu jàpp ki la jàpp tant que toqiwul yow doo daanu moo tax Seydi Hadji Malick ni yàlla téyel suñu loxo est-ce que ndax bu ñu téye sa loxo di yóbbu boo dofee dem boo doful dem boo tàyyeelee dem boo yaafusee dem boo sàgganee dem parce que dañoo téye sa loxo di la yóbbu waaye bu ñu ma bàyyee man Hadji Madiama mii mën naa kayang ba dugg ci mbooy gi waaye bu ñu téye sama loxo di yóbbu yàlla mën naa def ma mucc moo tax mu ne yàlla mu verrouillé ko ñu téyel seen loxo dafa verrouillé ñaan gi ñaan gu garaaw a ngi noonu ba pare mu jox leen ko nii leen dee leen ko ñaan seen wasifa xam nga lu tax parce que nit ñi kon ci woon ñaanal du yooyu du ko tudd dafa dajale yi nga xam ne moo ñuy alak te ñun duñ ko bàyyi xel mu tënk ko def ko benn paquet jox ñu ko nit ñi da leen ko ñaan ci seen wasifa moo ñuy musal ci dajal parce que mën nga bu doon créé yow mën nga xool xalaat sa xalaat du fa àgg maanaam ci ñaan googu moom mu dajale lépp def ko ci benn paquet jox la ko Hadji Ndiaga ku ci yàlla ni woon ñaanal li nga bëgg ma may la ko sab ñaan mooy ëpp sag muslu maa la ko wax est-ce que di nga wax bi ngir yàlla dëgg la de sag ñaan moo ëpp sag muslu may ma rek ngay wax musal ma parce que xam ne mucc a gën maye ndax loo amit mën ngaa ànd ak moom alku ku mucc mos waaye ku mucc nag moom mucc nga fa laa budd ku mucc rek mos waaw ku mucc mos moo tax muslaay la gën a teg na'uuzu billahi min sharri kufaari sharri nasara sharri talatin xam ne ñooñooy daansi min wazirin wa jinnin wa siqarin famin wa aynin wa in wa shiatin wa zalimin wa munafiqin wa ziasadin wa man tafasaqa ya rahmanu najini min an-nasara wa man xafaw tariqahum ya ya hayyu ya man xaala aduni léegi nag day vérifié ya hayyu ya man xaala aduni yaa ko wax de inni daawtuka waay inni daawtuka nangul ma sama ñaani za xawfun bi xus bi yaddi yaa jaahilul xaali bayna est-ce que soo ko bàkk yaa rabbana bil majdi wal bahaa'i wal zaati wa sifaati wal asmaa'i est-ce que yaa rabbana wal ardi was samaa'i ma bi yaa malikal ashyaa'i cey wajile alxaq jamaati bi haulaay wallahi lazi léegi bëgg nag seen xaal bëgg nag yàlla yëkkati ñoñom boole ko ci ñoñ ñi daan ànd ak yonent yàlla Muhammad di xaar mais évidemment bi mu lay wax jamaati bi haulaay wallahi ndeysaan bi mu lay wax nii bi muy woo yonent bi muy interpellé yonent bi allah ya rasulallahi allah ya rasulallahi allah ya rasulallahi ñun waa góor gi ban yonent lay woo mun yaa afdalul wara yaa ko leeral parce que ñëpp jóg nañu waaw parce que nee bi mu ne allah ya rasulullah 124 000 prophètes ñëpp jóg waaw mu leen wax ma leen nag yaa afdalal wara laa wax est-ce que ki féeti ñëpp kaw wallahi yonent bi wuyu si ko mu xamal ko luy sa problème mu ni ko faxa nahnu fi dayqin shadidin tarakum yëgal ni kat man Maodo maa ngi ci njàqare ak tiitaange bu tar am nañ circonstance yu rëy ñu ne waaw góor gi luy njàqareem ndax ay toolam a booy ndax ay taalibe ma tasaaroo ndax ak njabootam dem bàyyi ko ndax góor gi xëy na dafa feebar ndax góor gi xëy na dafa ñàkk xaalis nekkati du yëpp du ci benn bi mu ni ko yëgal ni kat sama njàqare ak sama tiitaange du ma ko jooytu kenn ku du yow ndax yow sa loxo jot na almakarim waaw ñu ne ko waaw léegi yow sa problème lan la mu ne non sadaqta ala maa xulta fii awdi dinina gariban kama fil bad'i yaa xayra rahimi sadaqta dëggal nga ala maa xulta fii awdi dinina li nga waxoon ni diina dafay dellu ci tumuranke mi ngi nii may gis lu jege la parce que yonent moo noon bada diinu garib fa sa yaawdu gariban kama bada ba pare nga tegte nañ fa tuuba lil ghuraba wallaahi diina ci tumuranke li commencé ci tumuranke lay mujjewaat dañ nag waaye woo naa texee ña nga xam ni ëllëg bokk nañ ci lim bu néew bi nga xam ñooy ŋànk diine téye ko ci seen dëgëj
fa tuuba lil ghuraba. baarakallahu moo tax mu wax loolu ni ko nag fa nahnu fii dayxin wala narju farijan si wallahi wal haadi li sublil makarim ndaxte saddaxta ala ma qulta fii awdina gariban xamaa fi batxiya xayran kon nag léegi dama lay ñaan ñu ne ko looy ñaan mu ne ilahiya fajal ahlana ala ghurbatin wa ala tibai sunnatin fi sunnatin na leer wa ala tibai sunnatin fi tarawum xam nga njaga kon mooy ñooñu sunna Seydi Hadji Malick ni mu ragale mooy sunna lu toll ni tarfatal xay ni giñ naa ci yàlla ni ragale woo ko gayndek midi gaynde koo tasante ki ngoloo billaahi est-ce que dégg nga li ma la wax ngir yàlla kay moom ni mu ragalee mooy sunna la wax lu toll ni tarfatal xay ni xam nga Seydi Hadji Malick dafa ni bu ngeen gisoon nit muy dugg ci asamaan si ak di ñëw di dekkal ñi dee ñuy dox di doxloo garab yi ñu ne ko mu ne ngeen gis ko mu wàcc sunna lu toll ni tarfatay xëy ni bàyyi leen ko te xam ne seytaane buy dox la est-ce que dégg nga wax ji ni mu grave seytaane buy dox waaw kooku est-ce que yaakaar nga ni dana tarfata lu toll ni tarfatal ay ni ci sunna bu ko yëgee ni wàcc na ko moom ni muy tiite yow boo gisoon gaynde ci digg àll yéen ñaar face to face doo ko tiite allahu akbar moo tax mu ne wax la tibaa i sunnatin fi taraaw mi ndax moom moo topp sunna pire te ko def ñu nekk ñu topp sa sunna lan mooy sunna si yonent bi loolu beneen problème la dañ ci ñëw beneen yoon donc loolu la ñu indil donc seytaane pour protéger ñu ci musul ci seytaane léegi méthode yooyu xaas njëkk ñoo ngi am difficulté pour mën a dugg ci foofu noonu ba si suñu temps bi muy gën a dem mais xam naa ne duñ ko yàkkamti kon s'il le faut waaw parce que seytaane mën nga ci yàgg trop waaw bu leen neexee ñu bañ ko yàkkamti daf ko épisode yu ñu def ko point par point ñuy suivre bu ñu bëggee ñu bañ ko yàkkamti ñu bàyyi ñu may ñu temps ñu indi ko ndànk point par point ba mu leer naññi insha allahu ci kàttanu yàlla bi mu ñëwee moom seytaane am ñetti forme combat yooyu mu bëggee supprimer ci Sénégal pourquoi alquran parce que alquran mooy base u diine mooy racine bi mooy suuxat bi mooy diine alquran mooy diine du leneen amul leneen mooy ren bi mooy diine léegi mu ne njàngum alquran bi laa bëgg mu arrêté ñëw ci def ci combat bu rëy fii ci biir Sénégal ci arrêté daara mais sottiwul mu ne kon léegi xale bi dañu ubbi école tubaab xale bi bu amee 11 ans na dem jàngi école mu gis ni xale bi bala moo am 11 ans ba mu amee dana jaar ca daara ji jàng ba yeggal soo ko dem jàngi école mu ne kon nañu wàññi at yi yóbbu ko 9 ans bu jëkkoon 11 ans lañu daan dugg école mu ne nañu ko yóbbu 9 ans ñoo indi ko 9 ans ba parent bi yóbbu doom ci ca daara ji pare soo ko yóbbu école mu ne kon nañ ko wàcc 7 ans ñu wàcc ko 7 ans bu saag mun nañ ko indi 6 ans ñu indi ko 6 ans bu saag mun nañ créer jardin d'enfants lépp ngi xeex waaw bu xale bi amee 2 ans fet rek ñu yóbbu ko jardin d'enfants bu saag mun nañ créer crèche nañ créer ñu koy waxee fi nga xamante ni liir bi da nga koy jub rek yóbbu ko fa waaw mooy crèche fa lay jël xale yóbbu ko fa rek mu nekk fa ñu koy tëggal ak a feccal di ko tëggal ay kii noonu muy way di tàccu di ci lay koy nàmpatal di ko dundal nga xam du am temps pour dem jàngi alxuraan parce que loolu lay bañ ci seytaan bu ko defee bu xale bi màgg rek ñu dugal ko école mu dem jàngi école génn ñëw taxaw mais sénégalais yi yàlla def ñu am kilifa ak nit yu yàlla yoo xam ni dañu leen du fi amee njàngum alxuraan rek ñu ne kon boobu échoué na nañ seet beneen méthode Iblis dikk njàngum alxuraan pour lan la buñ fi mënta jëlee daara nañ fi jëlee ruuxu daara ruux daara mooy lan mooy jàngum alxuraan jeexit bi muy am ci ruuxu nit ki xam nga dafa gis ni moom Iblis xale bi juddu rek jàngee wax bismillahi rahmaani rahim baasin mimara ay turu yàlla la tàmbalee ci la moom lay jàngee wax bismillahi rahmaani gis nga allahu akbar maanaam xale bi ci yooyu la jàng wax ñu ko nañ ko zirik nañ ko njar bu ko defee dafay saxal ci xol bi reeni yàlla ak loo ko mën a wax day gëm yàlla ku naqaree détourné lay doon Iblis gis ni kon loolu moo ñu arrangé mu ne kon nañ fexe comme mu ñu fay jëlee daara ji ñu fexe ba loolu bu mu sax ñu njar ko mooy nañ infiltrer daara ñun suñu bopp nañ dugg ci biir daara perturber ko léegi dañuy dikk ni la dañ lay tabaxal daara ñoom dañuy dikk ni la xaaj njaga financé la dañ lay financé tabaxal la daara gis nañu li ngay defal fa rafet njàngalem alxuraan bi rafet na macha allah vraiment li ngay def nii sunu doom yi nga koy defal dañ la war a sax vraiment kii seen pas utub ubbil la daara ni la mais nag dañ fiy def ñaari classe yoo xam ne dañuy jàngale culture
c'est joli ça boo ko déggee da ngay rafet. nga ne d'accord.